bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñoo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di ko sant cantoog xol ak cantoog làmmiñ di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem waa daara yi sëriñ Moussa Ka nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di teg nu yóbbu ci loxoy sëriñ Abdul Harka mu fekk ci bunt bi mu jàllale ñu ko ci mboolem waa daara ji yëpp. nu am mbégte di suwaat ak yéen tey ci seen téere bii nga xam ne ci lañ nekkoon ak yéen muy téere Xilaadatul Marjaan ñu gën ko xam ci Al-Barzanji. noo ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xam ne ci la sëñ Musaa Ka di wax jaglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. noo ngi yamoon ci sëñ Musaa Ka di waxee ne yoneen du xànd ak càngaay yoneen du bébbali far kuñ tudde yoneen doo dem naari. foofu la ñu tolloon kon tey dañoo fas yéene sof ak yéen rek foofu nga xam ne fa lañ tolloon. wax naa téere Barzanji téere bu am solo la, téere la bu riis ci wàllu siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne sëñ Musaa Ka lépp lu mu ci indi rek lu wér a wér la. bari na loo ci gis sax yaxub xadis daf see rot te loolu dana xeeñ ci bindu tay bi te it xeeñ na ci bind yëfoo jiitu woon. kon foofu lañ yemoon ak yéen ci sëñ Musaa Ka di waxee ne kuñ tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doo dem sawara. kon tey dañuy sof foofu rek incha allah àggaleeg yéen la ci topp. waaye keroog bi weesu kuñ tuddee yoon doo dem naari yàllaahu waxtu yi moo ñu jottoon ba jotuñu caa sori. kon danañ ci ñëw tuuti rek. gis nga boo demee ci kitaabu Shifa bu Xaadiyaat ca page 168 da nga ko fekk mu ne jël nañ ci Jaxfar mu jële ci Muhammad mu jële ci baayam mu ne bu yemal xiyaamee day am luy woote ne ala la yaqum man ismuhu muhammadan li yaqum man ismuhu muhammadan fal yudxulil jannata li karamati ismihi sallallahu alayhi wa sallam. day am luy woote ne képp koo xam ne Muhammad nga tuddoon demal dugg àjjana. loolu ñu def ko ngir taral turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jël nañ ci ibnul xaasim mi ñu xam nga xam ne faqih la mooy abu abdullahi abdurahman ibnul xaasim mi daan ànd ak malik moo wax ne ak ibnu wahabam ñoo wax ne jël nañ ci imam malik ne dégg naa waa Màkka ñuy wax ne ma min baytin fihi ismu muhammadin ila nama wa rusiqa jiraanum. amul genn kër gu ñu goo xam ne ku tudd Muhammad maa ngi fa lu dul waa kër ga gën a jëm kanam gën a yokk lu dul seen wërsëg yokk ba wërsëgu sax seeni dëkkandoo yokkuwaale. kon turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom la sëñ Musaa Ka wax ne kuñ tudde yonent bi doo dem sawara. kon foofu la ñu yemoon keroog ñu ñëw nag kon tey ci bindub tay bi. bindub tay bi sëriñ Musaa Ka ne wa yawma yunfaxu fi suurin du mooy njëkk a jukk mooy njëkk a dekki bisub dekkal ba yàllaahu ko daayee aljana moo cay njëkk a wodd bu wér gannaaw ga maam sunu ibrahima yàllaahu mooy njëkk a war alburaax yoneen ya sant ko war ci seeni daaba ñu jëm bis penc ba yàllaahu mooy njëkk a jéggi siraatillaahi mooy njëkk a wéy mooy njëkk a tabbi jinaanillaahi yàllaahu mooy njëkk a ràmmu keroog bis penc ba mooy njëkk a gis rabbul waraa mooy borom tuuba fa yàllaahu
mooy dëkki Tuubaa di may saabaam ya kër yi ca des xusnul maabilahum yallaahu yallaahu mooy njëkka naa ni ca déggub kawsara ak nitam yor paresol bay liwaa'ul hamdi yallaahu lii mooy bindub tay bi kon mi ngi tàmbalee wa yawma yunfaqu fi suurin du mooy njëkk a jukk mooy njëkk a dekki bisub dekkal ba yallaahu xam nga bu àddinay tukki suñ borom day digal Israfil mu wal mbëfta gi bu ko walee fa saxiqa man fi samawati wa man fi l ardi ila ma sha allah suma nufiqa fi uxra fa isa hum qiyaamun yansuruuna day njëkk a wàll ñëpp a faatu ba mu des ñu sopp suñu borom waaye su ma nu fi uxra fa isa hum qiyaamun yansuruuna bu Israfil walaatee mbëfta gi nit ñi jekki léegi sëñ Musaa Ka ne nag bu Jibril walaatee mbëfta googu pour nit ñi war a jekki yonent bi mooy njëkk a jug moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy njëkk a dekki bisub dekkal ba kon bu ñu demee ba àddina tukki lépp na teg ba lu soob suñ borom ba suñ borom soob ñu war a dekkalaat nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a dekki mooy njëkk a jug lii sëñ Musaa Ka wax ab xadis la boo xam ne nii téere yi indi nañ ko am na xadis boo xam ne Tirmisi moo ko nettali jële ko ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana awwalu naasi xurujan isaa bu xisru nit ñi bu ñuy dekk man maay njëkk a génn wa ana qaiduhum isaa wafadu bu ñu defee groupe bi dem maay kay jiitu wa ana xatibuhum isaa ansitu bu ñu nee xaraw kenn waxul man maay ki wax maa leen di ràmm bu jafee maa leen di bégal bu ñu naagoo drapeau cant bu keroogee bi sëñ si wax sama loxo lay nekk maay ci gën a tedd ca yàlla fa sama borom ci doomu aadama lii nag dama koy wax modestement wala faxra kon ana awwalu naasi xurujan isa buhisoo mooy wa yawma yunfaxu fi suurin du mooy njëkk a jug mooy njëkk a dekk bi sub dekkal ba yàlla loolu ab hadis la boo xam ne nii sëñ Musaa Ka moo na ko wayalee noonu ba tey sax am na ci beneen hadis boo xam ni yonent bi moom la wax boobu Ibnu Omar moo ko nettali radiyallahu anhuma moo ne yonent bi sallallahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana awwalu man tansaqu anhu al ard summa abu bakrin summa omar summa ahlul baqi fa yaxrujuuna mahi summa antasiru ahlu makkata yonent bi nee na bu ñu walee mufta gi ba nit ñi di dekk ci man maay ki suuf di njëkk ki suuf maay kii njëkk a génn sama bàmmeel mooy njëkk a xar ma génn abubakar génn omar génn xam nga ne ñoom ñett ñoo bokk nekk ca masjidu rasul ñoo bokk fañ tëdd kon ñu jégalu dog-dog boobu kon abdullahi ibnu omar radiyallahu anhu nee na yonent bi nee na man la suuf di njëkk a maay njëkk a génn ci sama bàmmeel mooy njëkk a xar ma génn abubakar génn omar génn ñoom ñett ñoo bokk nekk ca masjidu rasul fañ yonent bi tëdd nee na suba ñoom ñett ñi bu ñu génne ba noppi nag ñu njëkk a génnaat mooy ahlu baqi waa baqi googu bu ko defee ñu génn ànd ak man nag nee na ma xaar waa makka kon lii sëñ Musaa Ka way wa yawma yunfaqu fi suuri du mooy njëkk a jug mooy njëkk a dekki bisub dekkal ba loolu la sëriñ Musaa Ka way fii yaakaar naa kon loolu leer na sëriñ Musaa Ka lu mu la wax rek waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la wala alquran wala waxi boroom xam-xam yi xaddis bi ma la waxoon léegi moom itam jël nañ ko ci Rabi ibnu Anas moom itam nettali na xaddis boobu te ibnu Zahri moo ko solowoo
ne yonent bi sallallahu nee na man maay fii njëkk a génn nit ñi maay awwalu naas xuruuj isaa bu nit ñi bu ñu dee dekk man maay njëkk a dekk maa leen di wommat bu ñu defee délégation bu ñu noppee maay doon seen orateur bu ñu amee jafe-jafe maay seen ramm maay ki leen di bëggal bu ñu naagoo drapeau tedd nga wala drapeau cant sama loxo lay nekk maay gi gën a tedd sama boroom te li ma wax nag wala faxra wa yatuufu alayya alfu xaadimin ka annahum la bakunun junni serviteur wa ñoom mooy wër ka annahum nag la xalu un naka noonu loolu ab xadis la kon mi ngi noonu kon ba tey jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na anna sayyidu waladu aadama yawma alqiyamati wa awwalu man yansaqu anhu alxabru wa awwalu saafihin wa awwalu kon jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay sangub doomu aadama yi yawmal qiyaama man la suuf li njëkk a génne xadis bi muslim nettali na ko kon xadis bi ñëw na ci yoon yu bare bare am na yoon woo xam ne nii mooy yi ma njëkkoon wax alaamatul albani da koo def mu nekk daif waaye bii ma wax léegi nag moom muslim nettali na ko ba tey dañeen fekk ci benn hadis boo xam ni abi saxiid al xadri moo ko nettali yonent bi ne ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaama wa bi yadi liwaa alhamdi wala faxra wa ma nabiyin yawma idin aadama fa man siwaahu ila taxta liwaa'i wa anna awwalu man tansaqu anhu al ard wala faxra te mooy moom hadis bi ñoo bokk maanaa rek man maay sangub doomu aadama yawmal qiyaama drapeau cant sama loxo lay nekk bis boobu dama koy wax nag pukkariwu ma aadama ak mboolem yonent yi topp ci ginnaawam sama ron drapeau lay nekk man la suuf li njëkk a génne lii ma wax moom itam waxuma ko ngir pukkariwu hadis bi Tirmisi yu nettali na ko alaamatul albani yi wéral na ko fii saxiixil jaami sëñ Musaa Ka lu mu la wax rek hadis la wa yawma yunfaqu fi suurin du mooy njëkk a jug mooy njëkk a dekk bisub dekkal ba yàllaahu kon loolu ay hadis la yu wér-wér yoo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax sëñ Musaa Ka nag jegeel ñu ko indil ñu ko wayal ñu ko noonu ci way wër leer nañ yàlla ñu ko yàlla fayal mu tekke ne ko daayee aljana moo cay njëkk waddu bu wér gannaaw sunu maam Ibrahima ko daayul aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne moo cay njëkk a waddu ginnaaw ko sunu maam Ibrahima loolu tamit jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne wa uksi xullatan min xulalil jannati suma aqumu an yamini alxarsi laysa ahadun min alxalaiqi yaqumu dalika almaqaam xayri moom itam yonent bi nee na moom lay njëkk a waddu ca takkaayu ajjana yi nee na ginnaaw la nag ma taxaw ci ndeyjoor aras ci maqaamam boo xam ne nii keneen du fa taxaw kon koddaayu aljana yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ci njëkk a koddaayoo moo tax mooy sangub waa ajjana mooy sangub waa addina mooy sangub waa barsàq mooy sangub waa alaxira kon loolu leer na indil naa la xadis bi ba tey mu tekke ne mooy njëkk a war alburaax yonen ya sant ko war ci seen daaba ñu jëm bis pénc ba yàllaahu kon fa ñuy dekkee la ak nag fa ñuy demee ca bis pénc ba loolu sëñ Musaa Ka indi léegi yonent bi alburaax lay war mooy njëkk war bu waree nag yonent yi ci des ñoom itam
war ci seen daabo ku tedd la fa yàlla ku tedd la fa yàlla kon mooy njëkk a war alburaax su waree alburaax yonente yi soo ko war seen daaba ñu dem nag fa ñuy bis pencee li sax alxalbi yu indi na ko ca téeram ba ne u minha annahu sallallahu alayhi wa sallama yuxsaru ala alburaax ci kaw alburaax moom dañ koy fangee mu jëm ca bis penc ba yonente yi ci des war Sëriñ Tuubaa nag wax na ne jullit ñi ci daan julli bi yoolub seen julli googu la ñuy defar nga war ka ñu war ci dem Sëriñ Tuubaa moo ko wax mi ngi ci xikama bi am ndaje bu mu woote woon nee na ki daawul julli nag moom su korogee dañuy dëpp kanam ga di diri tànk ya ba fañi bis pencee asfay bu fay uskoru moo tax ñu tudd ko fa sëñ Musaa Ka teg ce ne mooy njëkk a jéggi siraatillaahi mooy njëkk a wéy mooy njëkk a tàbbi jinaanallaahi yallaahu waaw moom itam li muy juñu mooy kon annahu awwalu man yamurru ala siraati moom la sëñ Musaa Ka di juñu fii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy njëkk a jéggi siraat loolu la sëñ Musaa Ka di junju ci xab wu njëkk wi ci bayit wii mooy njëkk jéggi siraatillaahi mooy njëkk way siraat bi nga xamee ne alxuraan wax na ci lu leer wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya amul kenn ku ci yéen ku dul dana jaar biir sawara mooy pont boobu nga xam ne moo jaar biir sawara jëm ajjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo tey njëkk jaar bu ko defee nit ñi nag kenn ku ne jaar ci am na ñoo xam ne buñ fa tolloo la ñuy wadd ca biir sawara yooyu leen am na ci ñoo xam ne nii dañuy gaaw na melax am ci ñoo xam ne dañuy gaaw na fas am ci ñoo xam ne nii dañuy gaaw ne kuy dox ñii ne kuy waaxu ñii ne kuy daw ñii di raam ñii mën nañoo def ca ci yoon wi nangami at loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko kenn ku ne sa jëf kem na mu toll rek noona ngay gaawee kon nit ñi ña ngay dekki waxtu suba jëm ci yàlla loolu Sëriñ Tuubaa wax annaasu yub'asuuna inda subhi maashina lil jalili doona xuppi romb siraar ga moom waxtu geere doon mururuhum inda al ishaai faarifi man kaana jaahilan bi hadihi l xaahida yunma ila al kufri faraaxil xaayida kon waxtu gee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a jéggi siraat moo tedd dafa yàlla mu teg ne mooy njëkk a jéggi siraatillahi mooy njëkk a wëy allahu akbar mooy njëkk a tàbbi jinaanallahi mooy njëkk a dugg ajana moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy njëkk a tàbbi jinaanillahi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a dugg ajana ajana suñu borom bi moo ci njëkk a dugg loolu moom amul benn werante amul benn sikki sàkk sëñ Musaa Ka way ko kon sëñ Musaa Ka li mu bëgg a wax mooy annahu awwalu man yadxulul janna yonent bi mooy kiy njëkk a tàbbi ajana sallallahu alayhi wa sallam waaw moom mooy njëkk a tàbbi ajana waaye nag suñu waajee Sëriñ Tuubaa nee na sabaxtu xayriya ila aljinaani ma annabiyi alxurasi aladnaani
sabaxtu jiitu naa sabaxtu njëkk naa man sëñ Tuubaa waaye yow sëñ Tuubaa koo njëkk koo jiitu xayri ya ku dul man rek njëkk naa la jiitu naa la waaw ku dul yow foo ko jiitu mu ne ilal janaani ku dul man rek njëkk naa la ajjana ñu ne xanaa mu ne ma an nabiil xurufil adnaani ndax yonent bi sallaxa mooy njëkk a dugg ajjana te ma an nabi damay ànd ak yonent bi dugg sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa ko bind de muy wax di leer naññi koo gëm waxi sëñ Tuubaa nga gëm ku ko weddi waxi sëñ Tuubaa nga gëm fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur waaye boo ko toppee ba ci mujj aaya ba da nga xam ne gëm nga kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu mooy njëkk a tàbbi aljana am na xadisu anas radiallahu anhu bu mu wax ne yonente bi nee na bu yemal xiyaamee maay njëkk a ñëw ci buntub ajana fa astaftihu ma sàkkoo ñu ubbil ma ajana bu doon suñu langaat nga ne ma fëgg fa yaqulu alxaazin man anta nee na ridwaan bi nga xamee ne mooy bëkkineeku ajana moo yor ajana ne man anta yow yaay kan bu doon suñu langaat kii fëgg kan la fa aqulu muhammad ma ne man kat maay muhammad bu ko defee alxaazin ba ta mooy ridwaan ne bi ka umirtu allah uftiha li ahadan xabalaka yow kat dañ maa digaloon bu ma ubbil naa tëj ajana bu ma ko ubbil kenn ku dul yow bu la kenn jiitu naa ko tëj ba nga ñëw dugg kuy dugg soo ko dugg waaw xadis bii de muslim nett na ko muslim nett na xadis boobu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk a tàbbi àjjana mooy kii njëkk a jéggi siraatillaahi mooy njëkk a way loolu mooy xaw bu njëkk bi waaye mooy njëkk a tàbbi jinaanillaahi yàllaahu moom itam gis na kon bay doo rek ñaari xadis la fi sëriñ Musaa Ka dajale kon yaakaar naa loolu leer na am na sax fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nee na ñi njëkk a dugg àjjana sama xeet juróom-ñaar fukki junni nit lañ juróom-ñaar fukki junni nit ñooñu junni bu ci ne ànd naag juróom-ñaar fukki junni nit deesu la ne isaab kon yaakaar naa kon mi ngi noonu sëñ Musaa Ka teg ca ne mooy njëkk a ramm keroog bis penc ba mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuubaa fa yàllaahu bay du neex a ngi noonu taxóot nag bay du neex la taxóot bay du ñëwuma ko firi fii mooy njëkk a ramm keroog bis penc ba mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuubaa fa yàllaahu bay du dafa am saaxir am baatinul baatini waaye nañ yem ci saaxir nag waaye am na saaxir moom laay wax waaye am na baatin mooy njëkk a ramm keroog bis penc moom mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuubaa yàllaahu kon nañ yem ci saaxir rek ndax wa xaatibi naas ala qadri xuqulihim kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a ramm keroog bis penc ba moo ko waxa de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne wa ana xatibuhum isa unsitoo wa ana mustasfihum isa xubisoo bu jafe-jafe amee man maay njëkk a ramm beneen xadis mu ne wa saaxibu safahatihim xayra faxarin nee na isa kaana yawmal qiyaam kuntu imaamu nabiin wa xatibum bu demee bis penc man maay nekk njiitu yonent yi maay seen orateur maa fay kay jël kaddu maa fay nekk kay ramm xadis bi xasanun saxiihun gariib am na xadis bu mu wax ne ibnu xabaas des na ko ala wa anna habibullahi wala faxara man maay satab yàlla ba waxuma ko ngir fokkari wa anna xaamil liwaa alhamdi yawmal qiyaamati taxtahu aadama fa man doonahu maa yor drapeau cantaga bis penc ba aadama ak ñi ci suufam ñëpp ñi ci ginnaaw ñëpp ña ngi ci drapeau ba wala faxara waxuma ko ngir fokkari de wa anna awalu saafihin wa awalu musaffax yawmal qiyaama wala faxara man maay ki njëkk a ramm ki njëkk a rammloo yawmal qiyaama je le dis modestement wala faxara
xadis bu wér la de kon li sëñ Musaa ki indi mooy njëkk a ram kër bu sëñ Tuba mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuba fa yàllaahu loola moom leer na kon mooy njëkk a ram mooy njëkk a gis yonente bi mooy njëkk a gis sunu borom loola la sëriñ Musaa Ka juññu ci bayit bi mbokk yi xam naa mi ngi bëgg a gudd kon ñu tënk ko fii rek ci bayit bi rek bu ko defee wala bayit bi fi topp ñu wax ko rek ci mbëbësal kon mooy njëkk a ràmm loolu xadis rab na ci boo xam ni Abu Hurayra moo ko nekk li ne wa aw ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaama wa awwalu man yansaqu anhu al abru wa awwalu man yansaqu anhu al qabru wa awwalu saafihin wa awwalu musafar xadis boobu Muslim nekk na ko maay kii njëkk a ràmm maay kii njëkk a ràmmuloo waxaat na ko feneen ana xaamil liwaay alhamdi yawmal qiyaamati wala faxra wa ana awwalu saafi wa ana awwalu musafar wala faxra xadis boobu moom itam Tirmisi yu nekk na ko ak ana awwalu naasi yasfa'u fil jannati wa ana aksaru naas sabaa maay kii njëkk a ràmmu nit ñi ci àjjana kon loolu leer na kon ku wedd ràmmu rek dañ caa amul ab cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a ràmmu bis lañ boobu kon mi ngi noonu kon wax naa ne bayit bi bayit bu xorob bu neex la mooy njëkk a ràmmu keroog bis penc ba mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuubaa fa yàllaahu mooy dëkki Tuubaa di may saabaam ya këri ci des xusnul ma'aabi lahum yàllaahu yàllaahu allazina amanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahum wa xusnu ma'aabin bayit bii am na zahir am na baatin am na baatinul baatin waaye duñ ci xuus waaye bayit bu ma neex la mooy njëkk a ràmmu keroog bis penc ba mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuubaa fa yàllaahu sëñ Musaa Ka ko xarañ la mooy dëkke Tuubaa di may saabaam ya këri ci des xusnul ma'aabi lahum yàllaahu waaw lii sëñ Tuubaa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy am bis penc ba waaw ndax gis nañ ku ko jëmmal fii ci àddina bii ku dul sëñ Tuubaa ndax am na ku ñuy woowee borom Tuubaa ci àddina ba àddina daj ku dul sëñ Tuubaa waaw ndax am na ku am dëkk bu tudd Tuubaa am dëkk na ci wetam tudd xusnul ma'aabi ku dul sëñ Tuubaa mbokk yi foofu laa yemal mbokk yi loolu luñ ci mën a xuus waaye nañ xalaat ci ñaar yooyu rek allazina amanu wa hamilu saalihaat Tuubaa lahum wa xusnu ma'aabin ak li sëñ Musaa Ka wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis penc bi mooy njëkk a ràmmu keroog bis penc bi mooy njëkk a gis rabbul wara mooy borom Tuubaa mooy dëkk Tuubaa di may saxaam këri ci des xusnul ma'aabi lahum yàllaahu yàllaahu waaw ndax am na ku ñuy woowee borom Tuubaa ku dul borom Tuubaa fii ci àddina bi ndax am na ku am dëkk bu tudd Tuubaa am dëkk bu nekk ci wet ga tudd xusnul ma'aabi ku dul borom Tuubaa kon bayit bi bayit wu riis la bayit wu riis la waaw bayit wu riis la mu am maxnaa yu bari wax naa am na saaxir am na baatin am na baatinul baatin kon mbokk yi fii rek lañ doon ñëwaat waxtaan wi mënuñoo weesu fii wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu